salaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujuudi wa ala aalihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin alhamdulillahi quduusi fi ghaybil haahuuti المتجلي بالأسماء والصفات في عدد اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبالحق أنزلناه وبالحق نصل أهلا بمهرب الوجود أهلا به عين الشهود أهلا بسالك الودود والناصلي منسلي أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحاب وقصدي أن أرى منزلا نسل ربي ليبين ملا بملء الحج حين نسل سر المصطفى ليلا ووافى بخمسة ñun ñëpp عرجنا بها والفضل للمتقدم تعاقر بعض رسلي وهو مقدم فضد بضد عير القلب واللباء ñu ngi sant Yàlla bu baax di ndokkeel sang bu tedd bii nga xam ne aalama yàlla bi yëpp tey moom doon xaar ay fan yu bari mu naan Cheikh Ibnul Xayri dafa dagg ay man yu bari lim ay nelawam lim coonoom fa jaw bi fa yaa fii fil maarifi lam turab qad qadra shawiya Cheikh ñu lay nuyu Cheikh ñu lay nuyu baax ñu nekkal baax a baax a baax a baax wallaahi la si laa ilaha illa huwa xale mooy dëkk mag mooy daan xale moo lay dëkk waaye mag mooy daan dégg nga sama wolof yam ma ne xale mooy dëkk waaye mag mooy daan ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi lay ndokkeel lii yaa ñu ko may bis ni tey te lii ak texe lay firi amul kenn ko nekk fi tey te sa xol si tey sa xol seet na sa xol tukka na Cheikhul Xayri ñu ngi lay ndokkeel baax Cheikh di wax ne Cheikh ñun yaay suñu buntu ci Cheikh Ibrahim ñun yaay suñu buntu ci Cheikh Islam bàyyi nag dafa waxoon ne wa qaddama fati hina mahdi wa qadarat tataqana i dama xattahu fi sharqi wal garbi fat fa dam fu ñu jëm lu tax walim la wa ayni yawma ayni muhammadu sara sirruhu fi hay góor waay ñu ngi sant Yàlla baax gaa yi jarra xalamul axla bi hukmi li hakimi gaanil ma la rabu kulu xulo ji maa ngi nuyu ñëpp di leen saara di leen ndokkeel jaajëfee لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.